jàngal Serigne Babacar Sy waaye itam xam-xamam. baayam Cheikhul Hadji Malick moo ko dalal jàng. ca Ndar bi muy am juróomi at. est-ce que. ku mu tari alquran bi muy am 8 ans. dal téere yi. yàlla may ko bi muy am 21 ans lépp lu ñuy bind ci kayit yàlla def ko ci dënnam. baayam Cheikhul Hadji Malick 21 ans la am nekk professeur complet. sëñ Babacar Sy 21 ans la am nekk professeur complet. waaye mu ngi taree loxo ci alquran. ci loxo góor gu ñuy wax maam Mor Khoudia Sy. maam Mor Khoudia Sy maam Amadou ko jur. Amadou ak Ousmane mi jur Cheikh Al Hadji Malick ñoo bokk ndey ak baay. looloo tax keroog bi Cheikhul Hadji Malick génne àdduna. biñ ko tegee ci buntu zawiya bi foofu ñu nekk di jàng. sëñ Babacar Sy dafa ne mag ñi fi ne ñëpp ku ne mën nga koo jullee. waaye kii tey maa ko doon maay désigné ku koy dullee. maam Mor Khoudia mu ne mu ne ko kii Amadou ak Ousmane bokk ndey ak baay Ousmane ko jur Amadou la jur kaay nga jullee sa mag. waaye mu def ca lu garaaw maam aas. sëñ Babacar dafa taxaw ñëpp gis ko. mu sol benn baxa bu toll fii. yor benn kaala palmaan tekk ko ci ndigam. daal di ne képp koo xam ne da ngay jëfandikoo póon. bul taxaw première sàppe. bul taxaw deuxième sàppe. bul taxaw troisième quatrième ba septième. ku dul julli ci waxtu. bul taxaw ba septième. ku dul jàng jootu kamal. bul taxaw ba septième. gars yi roccee ko di arrière. mu doog na góor gi doxal mu taxaw ñu jullee sëñ Babacar Seydi Hadji Malick baayam. kooku fooyewul li mu doon. ñetti question la wax kuy jëfandikoo póon ca ginnaaw. ku dul jàng jootu kamal ci kara ci ginnaaw. ku dul julli ci waxtu bu ñu jullee góor gi ba pare loo gis nag yow. allahu akbar gars yi di roccee ko ndànk par ndànk. kon Maam Mor Khoudia moo ko jàngal ba mu tari alquran. Maam Mor Khoudia mooy wayjuru Pape Moustapha Sy mii jàng burdu bi ci zawiya moom la maam Alaaji Malick dénkoon doomam bi ñuy wax soxna Nafisatu Malick soxna Nafi boobu sëñ Babacar Sy tuddee na ko doom moom ak Serigne Cheikh Tidiane Sy sëñ Abdou Aziz Al Amin ñoo bokk ndey ak baay. yàlla dogal mu demoon Kaolack ca kër maam Abdou Hamid Kat des fa ña ngi ko denc ca kër maam Abdou Hamid Kat sëñ Babacar Sy amoon na doom bu tudd maam Nafisatu Malick doom bu Cheikh Al Hadji Malick am na tuddee na la ku Alaaji Malick jur rek tuddee na la doom muy góor muy jigéen moom sëñ Babacar ndax bëgg Seydi Hadji Malick ku Seydi Hadji Malick jur rek tuddee na la doom moo tax sax tuddeewul yonent bi doom kenn rek la ci tudd mooy Serigne Cheikh te Seydina Cheikh moo ko feeñu ne ko bii moom may ma ko sama cër waaye Cheikh Al Hadji Abdou da baax la ko naroon a tuddee ndax jeex gu mu jeex ci Cheikh Al Hadji Malick mu jàngee ci Maam Mor Khoudia ma nga taree alquran dëkk bu ñuy wax bu wala ko waxee di ko xam kër Yoro Sadio boo taxawee sama kër fi ma dëkk man garab yooyu ngay séen foofay kër Yoro ci tali bu xonk ba foofu la taree alquran ñu andi ko ci Cheikh Al Hadji Malick mu mottali Maam Alaaji Malick delloowaat ko Ndar mu jaxasoog naar yi nga xam ne dégguñu wolof moo tax li mu jàng yëpp ba fees del bu jàngee ci nee na maam man dama yéem sama baay si Hadji Malick ñu ne mu ne naar yi raw ci gànnaar yi fi raw buñ ñëwee nit ñi di leen yéem buñ ma jàngalee su ma delloo ci Maodo bu ma Maodo questionné dina am lu manqué mu mottalil ma ko te naar yooyu la ñu wax ne ñoo raw ci àdduna bi ma xam ne Cheikhul Hadji Malick radiyallahu taala kenn du Cheikhul Hadji Malick dama wax ne Serigne Babacar Sy góor yàlla bu toll noonu kenn rek moo ko mën a jur ku du Seydi Hadji Malick attanoo ko waaye sëñ Babacar yàlla fay na ko sëñ Mansour Sy borom daar yi Serigne Cheikh Tidiane Sy sëñ Abdou Aziz Al Amin sëñ Moustapha Sy Jamil ñii ngënk cim réew kenn rek ma nekk seen baay muy sëñ Babacar Sy ku du sëñ Babacar Sy bu noo am